xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo ci biir école bi kon Ibrahima mën nga accompagner soxna fii jëlaale liggéey bi nga xam ne ressortissants yi jël nañ liggéey nañu ko ba jébbal la ko macha allah muy lu am solo mbokk yi ndax loolu kóllëre la am na solo vraiment kon rapidement mën nañu jël Serigne Fallou mi nga xam ne moom mooy le parrain ñu tudde ko bis bi te waxal naa leen ne xarit la wóllëre la kon sëñ Fallou bis bi sa bis la. wa rahmatullah xanaa kay di am kontaante bu baax ak mbégte mu yaatu lool ci jotaay bi nga xam ne Himma am na ko tey ndaysaan jotaay bu toll nii amee waruma nii macha allah ñu jël ko tudde ko suñu jëmm ñu xeebadiw ji te xam nañu tur wi moom du daraja du alal ñaar yëpp xam nañu taxuñu tudduñu bis bi moom xam nañu bis bii moom bi mu tudde ma ko xam nañ bu wér ne moom du daraja du alal waaye kóllëre lay sàmm ñu bokk liggéey bi bokk foondoo àndandoo ci ndaw nag ba tollu fi ñu toll li ma ci sante borom bi tabaaraka wa taala nag mooy lii su ko defee bu ñu mayee 5 minutes ñu wax rek 5 minutes insha allah liñ ci sante borom mooy lii day tekki ne liggéey bi ñu séq ma nag moom benn la ñun ñaar benn lañ njàng mi benn la ku jàngaloo ci moom mel na ne ci man nga jàngaloo ku jàngaloo ci man mel na ne ci moom nga jàngaloo loolu lu mat a xam la lu mat a xam la wallahi lazim ñoo bokk leen lu ñuy jàng bokk fenn fu ñu bëgg a àgg njàng mi nag suñu ànd ma nag moom da koo jiitu njàng mi dañoo dab ñun ñaar ñëpp njàng mi ak jàngale mi dañoo dab waaye la ko jiitu woon ku xamoon suñu histoire démb xam ne dañoo àndandoo ci ndaw ànd fu ne séq lu ne ci kaw suuf kon ànd bii tey jii lii tey jii tey ñu gis tey maanaam ñu bëri day wane nag tey jii benn lañu loolu nag waajur yi nañ ci gën a dolle ak soññeeku li may wax mooy képp ku ko jàngaloo te wallaahi nag njàng mu baax la yor école bu baax la yor programme bu baax la yor njàngale mu baax la yor kon macha allahu taala Cheikh Ibrahim bis bi nag bi ñu ko tuddee man damaa ñëwoon ci réunion bi rek bi ñuy laata jóg mu ne ma yow ma mën a goo dem ndax bis bii moom tey yow laa ko tuddee maanaam lu kawe ci man lool comme ko jël doom tuddee ma ko man fu la toll ci man ndax xam ngeen ne jotaay bu tell bii gis ngeen baas bi ni mu toll gis ngeen mbooloo mi ni mu toll mënoon naa xool ñoo xam ne ay boromi xaalis lañ boromi daraja lañ borom nangam lañ mu tuddee leen bis bi waaye dana déedéet naa ko delloo ci samay wóllëre rawatina ku ma gonee ndoot seq ndoog jàng kon si Ibrahima ñoo ngi lay ñaanal yàlla taxawu la yàlla yàggal liggéey bi sàmm la aar la moo tax liggéey bi nag bi ñuy ñëw ànd nañoo ak élèves yi nga xam ne ñoo nekk seconde ak élèves yi nga xam ne ñoo nekk sixième ànd ak su mbokki jàngalekat yi monsieur Cheikh Oustaz Xaarim ànd tamit soxna Adama Ndiaye ñu ñëpp ànd nañoo ak ñoom ngir jëmbal bis maanaam su mën a indi waa Sénégal gépp ñëpp ñëw dañ koy def ndax bis bi moom wallahi démb dama koy wax ci conférence ba daan ne bis bi ñu def démb nekkul bis bi mooy bis bi tey jii dafa naa Oustaz Thiam mi laa ko doon wax ne ko bis bi ñëwagul le 8 bis bi le 9 mooy bis bi kon loolu lépp mooy tekk ne benn lañ kon nag ñun ñëpp waa koñ bi ñu dëkk Ibrahima ci koñ bi la nekk di jàngale nañ gën a dooleel daaraam ji nañ gën a jàppale école bi nañ gën a taxaw ngir jàppale école bi baax a baax Sénégal nag dafa am benn jikko boo xam ne nii moo yàq école yëpp mooy fépp fuñ jàngalu ba doyal fa duñ moom seenu làmmiñ njàng ma baaxut njànguñ programme xamuñ dara loolu mooy jikko sénégalais loolu nag baaxul mbokk yi yenn saa yi indi doomam ci sama école bu ñëwee nag école Ibrahima Diallo doon jànge su fekkee xamu doon diggante bii nii mën naa war toll teen ba yenn saa yi mu jël ak gone yóbbu ko ci Ibrahima Ndiaye xamul nam demee mën naa woon Ibrahima fa mu nekkoon xamewu fa dara te moonte moom sax Ibrahima mii muy man di moom képp ku yóbbu ab gone ci moom bala mu koo jël dana ma laaj Sëñ Fallou am na xale bu jóge sa école de ñëw barab sàngam bëgg fay jàng see kon waajur yi ñu xam ne ñu école yi benn lañ njàng mi benn la lépp ñoo ko bokkule te léegi sax bu mën a njàng bi waxuma la man ak moom dong de waa école yëpp daanaka ñoo bokk programme kon waajur yi ñoo ngi leen tàllal loxo baax a baax si Ibrahima ñoo ngi lay ñaanal bis bi seet na suñ xol waajur yi bis bi kawe na ci ñun lool ñoo ngi lay ñaanal yàlla dafa la tawfeex di ko seere waa koñ bi di ko seere ñëpp nag def ko lu rëy loo xam ne wane na aw yoon
te man ñëpp kuy jàngalekat war nga demal teg sa tànk wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant mboolem équipe pédagogique bi nga àndat di seq ak ñoom liggéey di ànd ak ñoom ñoo ngi leen ñaanal yàlla dafa leen tawfiq jërëjëf Ibrahim macha allahu taala waa kay oustaz imam yaali ñoo koy sant baax macha allahu taala di ko baax macha allahu taala xam naa kaddu yi mu seer ñun àgguñ foofu ndeysaan jërëjëf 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 ngeen tàggal ma ko baax a wax sëñ Fallou vraiment bis bi yeyoo na ko te itam mérite la ci moom également malgré ki mu doon ak li mu doon mais avec tout ça mu jël ko ak xol bu sedd jëf li mu jëf wax li mu wax vraiment te muy xarit di wóllëre kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm sëñ Fallou di la wax ne yëfi noonu rek la waaw yëfi noonu rek la kullu hizbin ma ladayhim fariqun ñu bokk teen ñooy laxa sooy goj kon mi ngi noonu ñu ngi koy jaajëf bu baax a baax sëñ Fallou Sarr vraiment di def liggéey boo am solo